asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sawaal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ci tera wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn bu moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen bëri reetaan yu bëri day rey ab xol xadis bi at-Tirmidi nettal na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tukthiru daxik fa inna kasrata daxiki tumiitu alqalb rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h31 juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn tisbaar 13h31 benn waxtu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak juróom gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h46 juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom benn di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin